Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah. Mbokki xamlé TV niñ ko doon défé tay plateau spécial la ndax dañu génn waye gis ngeen plateau bi ñu ngi and ci ak sunu wala re sunu xarit Mam Thiendou Mbaye mu Thiendou Saïd mu Amadou Mbaye Maouda kon mom lañ togal fi di jabo ci gogi Mansour Mbaye mi ngeen di ngeen dan ko setan yeen sa yi waye di ngeen dan ko it deglu ci radio bi kon Mam Thiendou ñew nañu fi xamlé TV ci sa kër de lesia li yo lañ ko ñëk defal muy plateau bu tonni tay Mam Thiendou ñu ngi lay ziar ah ya sa di bi ma ngi lay fay di content rek am mbekté bo xamné xawma tay di fu mu yam ndax liñ doon ñaan yalla ba tay ji nga tok ma tok yalla yombalal ñu ko war nañu wax alhamdulillah rabbil alamin ndax ñi ngi doore ci radio XFM dafa def waxtaan yu am solo ngay waxtaanal aduna di waxtaanal ñëpp képp koo xam ne bu daa dégg lu baax boo xëyee wala mardi daan déglu sa émission bu rëy boobu muy mbar di koy kontaane ci àdduna bi yëpp vraiment yow daan ko def ba tey ji télévision ñëw nga saa dëgg-dëgg mbégte mu mënul weesu li ma am tey. Mbégte mënul weesu li nga am tey Mam Thiendou tey ñu war a waxtaanee ci actualité jamono. Jamono ji ñu toll nii li fi gën a fës mooy mbas mi. Mbas mi tàmbali na couvre-feu bi tàmbali na gis nga def nañu reportage yu yaatu xale yi liñ ci wax. Noo ko jàngatee mbas mi couvre-feu bi. Non xam nga man couvre-feu sax man démb rek maa ngi ciy waxtaan di xamal ne ni jaru ko am na lu ko gën. Ndax pour man couvre-feu bu ñu joxe woon ordre. Ne ñëpp nañ ut waxtu boo xam ne ci la ñuy toog di ñaan yàlla suñu borom. Dafa mel ni oustaz loolu daxoon couvre-feu ndax moom mi nga xam ne moom moo indi li am ci àdduna bi yëpp nga xam ne bu ko neexoon bu subaa mu dañ bu ñu couvre-feu woon ci côté boobu dëgg-dëgg oustaz dafa naan moo ëpp njëriñ. Beneen bi mooy maa ngi koy wax démb neneen am na loo xam ne bis bu amee ci àdduna war nañoo xool fi mu jóge. Ndax oustaz ku toll nii sang bi Seydina Mohamed oustaz di waa Charles Hebdo ñoo ko njëkkee toll oustaz di ci wax yoo xam ne ak di ci def yoo xam ne dëgg-dëgg te kooku nga xam ne yàlla nee na lépp lu mu bind moo ko ci gënal nga toll ko du neex borom oustaz yoo tey jii li nga am du nga koo bëgg ku la ko laalal. Oustaz nga mag te boobu gis nga li ci àdduna taxawee ñi nga gis ci monde yëpp ñi war a taxaw xeex loolu jooytu ko ñaan ci yàlla dafa ñu ko lu dul dem di sol ci seet naan di si Charles oustaz nga xamal borom bi day toog rek di xool loolu déedéet. Nañ tu nga xam ne dañu tooñoon te ki ñu tooñ yaa Sadio bi sol ki gën a yàlla ñëpp saas ko ku ko tooñ yàlla ne kooku. Léegi kooku tooñ nañ ko yàlla mereen na askan bi léegi lan mooy solution bi gis. Solution mooy moo ngi sàkk moom te bañ na ko bañ ni sama jaam bi boo ma tooñee day mu jéggalu te bëggul lu dul ki ko yëg dégg naa ci mag mu baax toog mais lépp luñ doon def barki dee maa ngi koy déglu ci benn rajo bu ñu toogoon tey jii jël benn fan wala ay waxtu jaam yëpp tuub ba mu yëg ko oustaz amaan na feebar lu jóge fi. Dégg nañu kilifa gi joxe na ay dog joxe na ay sarax ak ay ñaan noo jàngate loolu ci Babacar Simas. Xam nga moom day nit ku baax yéen Sénégal jàmm maa ngi koy nuyu sama bàyyi boobu di ko ziar di ko ñaanal yàlla may ko wér ak guddi fan amiin amiin moo
sunu bay serigne moutaha ñom ñep yalla na fi yalla gëna bay khalifou touba khalifou touba wallahi nak kep ku xaru general da ñu lay ñaan yalla dafa bax rek mais gis nga oustaz nit ñi ñoo war am deg deg da waxul waati yaaw neew leen ñu def dog bi ak sarax bi kep kuy julit la wax oustaz dañu masewul buñu masere won ñun ñep bokko def seet ni ki julitu yalla biko wax amna fuñ ko jëlé te mom xeyna lamuy gis ak lamuy dégg ñun égguñ ñu fofu ñu gëm def ko sa xeyna mu am tuti wañé ko wala day dem sax waay dafa ñi la ñamul dégg dégg amna ño xamna nak xeyna tok di critiquer di wax te xamnu ndaysal légi loy wax ñi nga xamantene ñu ngi ci réseaux sociaux yi kilifa yi buñu waxé ñom ay xalé yu ndaw di wax wax ñaaw di tontu ñoo ñu ban message nga leen di jox xam nga man lama lay ñaan mo ñu ngi yaax lo xamne mënu ñu ko défar moy na oustaz bu ëllëgé nga tok dara gënul metti wala dara gënul ruslu nga tok yalla melu gudd fan ak wër da dem ba doon muskalaf tok ci sa sal ñu jëk jëk tégal image bo xamne da nga doon wax lu bon ak lu ñaaw té surtout lo duggal ci net bi légui ko bal duggal ko ci waaw waaw da genn ko fi du yomb parce que télécharger nan ko waaw ngay ngay reccu fekk na reccu wess ni ngay sa ngay mettre lu fekk ni lool yépp lu xamna wara ci won dug mo tax nit bala muy def war nay xalat tax tay adna tollu na ci jamono jo xamne oustaz lepp yomb monde clic lan na waaw bu fekke ken na da ngay gis ni yombate gogou warna ci mëna bok bay def lu yomb yombal sa bok ak nit bi mo re di sa bop yaangi lor sa bop yaangi lor sa bop no jangate it ni ñin ñi tay wa takku and nek ben ñi xajelo ñi jaar fi ñi jaar fi kenn ku ci wote sa bop xam nga mom la lay wax sam nit da nga wara am gis gis ak deg deg ndax oustaz tay ji bo jëlon ben bant balé bé dam oustaz day gaaw dam est ce bal bi boko bolo dem ko dam dina yomb la lepp ay exemple la motax mbolo moy doore moy force dañu lepp dañu wara bayyi interpersonnel wa li nga xamne moy jëriñ suñu rew ñu ñëm ñu and ci doon ben ñu doon ben noy gisee retrouvaille bi nga gis tay ay kilifa yu andul won comme rew mi tay Idrissa Seck ak Macky Sall dañ ay jigo non wa xam nga man lolu dama ciy féliciter Idi ah bon ak waaw mais am nañu koy xalat xeyna dañu xamul ah bon ndax grandeur bi mu am oustaz defena nit am ko mo ngi xolal ma ngi ñu and di jogante nga gagne ma madam tok japp sama ñambu di xaar xeyna benen election ñu yalla mën na ma jappal waye tay ji ma bay par interpersonnel comme ni ma waxe sang bay lepp bay ambition bay lepp ñu xamne rew mi soxla ndax mom kat wonane ni limu doon wote ci bëgg rew bi ñu soogu doon bëgg waaw waaw mais am na ñu ne deggul parce que foron tok sa xam nga ñun dañoo xam lu sa kay ñu liggéey ci ñu rew bëgg na ngeen jox ma rew dina ci def li ak li ak li ak li rew mi tay am jafé jafé borom rew bi ci bopam wola na la kat gis nga li xew nga conscient né ah man de bëgg na sama rew bu fekké la nga doon wote ni dëgg la ci yow mu ñu and ak yow ñu liggéey rew ba jëgante jox ma dem uti wat la la mais est ce que du ki wote moy grand ki wote parce que momi xam nga ki wote tamit oustaz kër mënu ko fay ki wote ma président Macky Sall billahi dañ nañ ko féliciter ndax amna auteur bo xamne momi vraiment am grandeur xolul la xewon demb ak la ñaawon demb surtout dajé won na lepp am na assemblée non am mën na ko xam nga bu ko neexone wawuma kenn soxna ma kenn mais mom wonana ni Sénégal moko ñor mako ni suñu président bobu diko féliciter di deko fi mu tek loxom fofu la
ndax kat woné né moom tim gëm ko bëgg réew mi ndax ñu doon wax ñepp ay ji ñi ñoo wuy ci ko and ak moom di liggéey sa ñoo woné ni kat bëgg buñ bëgg na Sénégal pourtant contraire bi la gaay li gis no xam nga li tax xam nga oustad moom laa la interpersonnel bu la jiitale oustad lu bëri doo ko xalaat ah bon adeer kon yaay interpersonnel man loolu laa gis mais ñoom dañuy gis ne ñi wuy ñi ñoo gis oustad Sénégal mooma ñor idi ba oustad xam nga man sa bëgguma di wax ci moom am na lu ma xam ci moom waaw ndax moom Ablaye Diène bi ko yar mu tuddee ko taam Ablaye boobu ñuy foog ne Ablaye Wade la ko tuddee te Ablaye Diène boobu moog sama papa Ablaye Seck Ablaye Seck Ablaye Diène la ko tuddee Ablaye Diène nekkoon na maire Achelon Ablaye Diène boobu man kilifa la ci man waaw ndax ni mu nekkee kilifa ci man Seydou Nour bi ma jur ak Ablaye Diène lépp lu mu sa fanaan ci Seydou Nour yenn na ci Ablaye Diène lu yenn ci Ablaye Diène fanaan na ci Seydou Nour ñoom ñaar tuddee nañ ku ci nekk sa morom doom. Moom su ma gisee sax xëy na est ce que dina ma xàmmee mais xam naa ko bu baax dëkk na HLM ñu nekk ma xam capacité xam la ma daan def dimb ba tey. Oustaz idi dafa yàgg liggéey idi man ba ma koy xam am ma nga doon am benn cabinet bu mu doon liggéey xam nga cëb boobu ñu doon wax PL 80 PL 480 moo ko fi daan indi xam nga ko neexoon mu doon nañu moom kat importateur lay doon daf ko mbokk ak Samba Dieye wala yeneen commerçant yi mais dafa ñëw bëgg réewam fa la commencé liggéeyal boppam ba am lu mu jëriñ boppam soo ko ñëw ne kat yéen naa ci sama réew xaaral ma ànd ak ñoom bo lépp lu ma am ci xam-xam ak mën-mën ak xéew lu ma yàlla indi moom yéen a rënc boobu xam naa ko mu dëkk HLM. Jëlee fa dem dëkk point. Naka la meloon naka la meloon. noonu noonu liggéey kat doon jullit. Diggante ak góor gi seen Aliou Seyd. non moom fu mu ko mos a gis Ndiaye rek. ah bon waaw ndax la muy doon. ndax Ablaye diggante ak Aliou Mansour tamit noonu la demee. non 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 mais sama papa Seydou Nour sax la gënoon miin que Aliou Mansour. xëy na Aliou Mansour nag mooy kilifa gi. sa papa Seyd nu mu mel ak Aliou Mansour. ak ñoo bokk Ndeye ak Baye mu topp ci moom. waaye joxoon ko cër boo xam ne man daf ma jaaxal waaye ñun nag famille bi noonu la tëddee képp kuy mag dina la jox cër boo xam ne ak wàcci waaye ndax noonu la ñu yoree Aliou Mansour it moom mi fi yàlla bàyyi yàlla na ko yàlla may wér ak gudd fan gën ko fay bàyyi ndax na mu yore njaboot gi dëgg-dëgg kontaan nañ ci taw ndax moom bu sañoon tey jii ñëpp sax këram la ñuy dëkk ndax bis bu ne mu woote ñëw la ñu daje ku bëgg sa famille rek koy def te xoolal xool voilà moom exemple ndax li muy woote ci famille oustaz nit ñi bu ñu ko doon woote di dajale di wax lu baax ak di def lu baax ci réew mi dajale kaay parce que ñoo la ñu booroo pour am doole kon a bëgg loo ko. parce que daje naa benn seen benn réunion famille foofu ci HLM. ci HLM te loolu rek lay wax sama sañoon ñëpp jugoo. njaboot gi jógee fu nekk. njaboot gi jógee waaw moom loolu la koy dundal. loolu la tax xol bi sedd loolu bu ko amee ndeysaan oustaz dangay sant ci moom mbégte ci moo xam ne doo xam sànn mu toll waaw mu yéene moom it ñëpp jàmm parce que mosuma ko dégg mu mu wax ay waaw te fidèle loolu tamit te fidèle loolu machallah mu fidèle loolu fi mu nekkoon ba tey jugu fa waaye ba tey ku ñëw da ngay fan moom la àndal xam nga dina bëgg réew mi ku roy ci moom moom na exemple la xam nga moom PS la PS lay doon laa ñëw mu jiw mais ba Ablaye Wade du ñëwee. maslaa nag moom ànd ak moom liggéey moom Ablaye Wade fu mu ko mu da ko daan soxla fu mu ko mu soo soxlaa day ñëw. sax loolu mooy démocratie loolu mooy àdduna. waaye tey jii mbokk yu parti. wala bokk ñu la réew mi soxla moom wala nga ne du ma wuyu si couragé sama bras ba pare ëlbatiku naan nan ma ko si jël ndax ma dimbali ay nit xam nga dafa doy waar. doy na waar mais loolu boo ko waxee nag xel yi day ñaaw day jëm ci. mais oustaz ku ko def oustaz non parce que man xam nga mënuma comprendre man gis nga oustaz nit da ngay wax.
li nga xamne non nga ko ndol mo am ni ko do andul ak yow ci loko kod mom amon mom ndeysan na mom dafa mel safara jaar dama fa ref ni dañuy xex rek mom dañ ko nga ay nit ku bax la damay jëm corriger defa té après day and ak mom mais ça mus nga dégg kay lañ corriger mo pour ni dimbal ni dimbal kenen ko xamne am kay lañ corriger no pour ñu dimbal man da non la ko jang ci kan lay dimbal am mom la xam ay mu dimbalé koko wala da ko ngay ko ngay dimbal ci la ko kay ko dise ci lay ko dise mu dimbalé la ci man ko yor nat sa rew mu nat yor ko nit ñi non sérieux non nga ko jangate non la ko jangale nit ñi non sérieux mo may xam xam mom doomu Sénégal la produit Sénégal man na ko sa bi ma koy jox moy kan li président wote ken war ko ci won de ndax ñom ñaar bo xolé fiñu jaar pour man ñoo mom warona top ci tank yoy fu mu jangé éco sénégalais produit sénégalais produit sénégalais sa liko sénégal dafa mën na ko fay jox la ay professeur ibr la ay école hein nga dem ba yalla def nek ci yenn fonction yi ko ko dañ ci rew mom boko delo wul ndika bu ko jema yaa mom japp na ne delo rew mi ndukal moy tok di dénoncer ñi nga xamantene dañuy pié à la rew sax la ñi à la rew mi ñu est ce xamna la ci biir mo xamna mom sax mom xamna la ci biir ndax famu nekkon war na xam ku yaax ak ku yaaxul sax bo gënne fi travaux yi am fi day ji du liggé ñu ngi liggé alors lo kan la ala ñepp la dal lu ñu bo fo gëli ci rew mu tay ñi ñu bëgg développement ak li nga xamne daalo na ci suñu kaw waaw febar daalo suñu kaw waaye taxul tamit ñu tak suñu ndig bëgg suñu rew mu avancer ñu ci gor gorlu te gisoo benn travaux bu adressé travaux yaa ngi dox ñi ngi dox ba ba li ñu mën dimbali ci doomu aadama ñu ngi koy dimbali ndax président tey bourse sociale yi muy def nii di ko joxe sas koku deug deug jambar na fofu nak anduma ci parce fofu dañu set seen nit ñu jox leen de xam nga sa parce ñun wa daara yi ñun gis nañ ne ñun dañu ignoré parce que ñun jotu ñu sa xam nga kay sédel la la ah bon waaw xam nga mom amna yi mom yene bi mu am lan wara salié moy lan set jiko yollo li dox lan ko mais amna sa fo dem keur go dem amna ñuy jubal amna nga xamne oustaz lu leen nekh la ñuy def ma day tal xamna ñoy yow ya leen tek ci place bobu mais gis nga des fois gis nga oustaz motax amna lu mu def nit ñi nañ def attention da commencé nako ce ma pour man dina ko def ci lepp xam nga tok nga fi ben dimanche gis mu jor auto du won Dakar won def do won fu doxante rek muy jël botam takku ci rew mi pour xol lu doxal lu doxal te nonu mako xolé xam nga bëgg dem ya ngoy dégg ci affaire union européenne bi mu ne nan leral fa xaliss lu dugg xam nga kon mom mëna muy dénkané mais union européenne ñu ngi japp Boubacar Seye tej ko lolu mom lolu ay sentinelle lu waaw lolu erreur la te ñu bo ka sa waaw tay bobu erreur la man ci nek vraiment ne mako gisse ma xene mu ron nan geus li mi wax lan la ndax yeugal na lo xamne ñom seen bop sax xamuy fu ñu jëm ndax mo li mu doon wax présenté neena nan ko geussu mais nak nañ ko geussu mais li wéré ko paré né geussu la mais mom xam nga nak mom xeyna amna tuti doole mais yoon da fam yoon naw yoon da da day jaggeti day japp ay dede mais moto sen no sen ministre bi non sen ministre bi yeen ken no drogue yi ak trafic sa dama la moto sen ministre de la justice non tout ministre de la justice non tout ki sal ma nga saluer fanyere wax na de genn na def geste bu no lan ci da mandat de dépôt ni def dañu xolat nit ñi bala ñu la yobbu kasso nam ko di sétal mais ko tamit da wa justice ki nañ ko rek jam nañ ko rek ñu andu ñok mom la do mais war nañu oustaz bari na fa oustaz war nañu xolat lolu ndax xam nga nit dafa fort nit dafa fort
te gis nga yow mi tegaate bala ngay tegg war nga xalaat sa bopp xam tijjeeku nga bu bare xam tijjeeku nga loo bëgg wax foofu ande saas kooku naa dafa xool loola nit da nga war a tijjeeku bala ngay tegaate mooy tijjeeku tijjeeku mooy gëstu xool bu baax ndax saas yàlla mi ngi nii moom mooy marisal donc dafa tëju ba pare dafa tëju quoi moom tijjeeku non de li mu wax kañ leer na yéen balaa ngeen di tëj vraiment li ngeen ne mandat de poids dafa bëri moom moo wax loolu moom moo ko wax ma ne la mandat de poids dafa bëri ndax jis yi jubawu ñoom moom waaw mais ji ñooñu nag laay ñaan suñuy mbokk lan suñu mbokk lan ñoom laay ñaan balaa ñuy tëj nañ tijjeeku lañ tijjeeku lan nga bëgg wax foofu mooy balaa ñuy tëjati nañ gëstu bu baax lañuy tëj lan la ndax saas xam nga tamit dafa léger trop nit wax jéemal dégg xool fa mu waxee lan la. Kon ànd nga ak président keroog bi mu waxee ne dossier yu bëri moom moo ci teg la quoi. Waaw mais encore mu ne am nañu am bu ñu leen fi jàppee dëkk bi day yëngu wala day. Waaw mais xam nga saas bi fit na lu koy indi. Lu indi fit na mu daw koo gën. Ah bon waaw xëy na kooku am na fu mu juumee xam nga oustaz dafa mel ni tey jii Thiène du am erreur bu mu def juum woo ko. Mais ku juum dañ koy corriger. Mais woo mais corriger xam nga du jóg rek ne teel yàlla mi la may xel ba ngay corriger xam nga ne ma la am na façon yu mu la may yu bëri yoo xam ne pour man war nga ko mën a doxalee pour corriger nit ki. Waaw ndax tey jii man mën naa am erreur bu ma def nga woo ma dama sama waay li nga def tey suma sa yoon nga doxalee nii ak nii wala wax ma ci loo xam ne xam nga oustaz ba mu ñu yedd mu gën a mu gën a doy waar ci àdduna. Mu gën a doy waar. Ah surtout kilifa. Am nga kilifa nga dem ban lay yedd doy na waar. Doy na waar léegi Mame Thiène Dou dañuy ñëw ci tom bu mujj rek ñu gàttal ko pour ñu mën a ñëw ci deuxième partie bu gàtt boo xam ne dañuy wax kan mooy Mame Thiène Dou ak Diabato. Mame Thiène Dou damay tëjeeg yow ci actualité bi fi mu toll nee nañu Covid bi fi mu toll nii beneen vague ñëw na mooy deuxième vague bi. Waaye ñu ngi wax beneen jàngoro bu jógee bitim réew britannique. Britannique waaw moom. mooy boo xam ne day ne moo gën a gaaw. Moo gën a gaaw. Covid bi fi ne. Te moo gën a gaaw faagal doomu aadama. Léegi ma gis ne frontières yi ñu tijj parce que biñ ne xew na Angleterre. Feeñ na fa dama ne en tant feeg ñu ngi tijj frontière aérien bi. Dina fi wàcc. Tey Afrique fii la njëkk a wàcc Afrique. Mel na Sénégal daal mbalit la boo xamante ni ko maa doo ko waxee wax. dañuy bàyyi frontières yi nag ba biir ba muus ba dugg ci biir kaafu ganaar bi ñu tëj ko. Xam nga boo day jeexal ganaar. Waaw boo jàngatee loolu. Xam nga oustaz fagaru moo gën faju. Xam nga ñu dañ koy wax sunu réew mi. Lépp wax nañ ko mais fagaru wuñu. Fagaru wuñu. xam nga ñu toog naan fagaroo gën faju. Est ce que fagaru na. Est ce que fagaru na. Loolu yëpp gis nga ñun moo yooyu ñuy. Nan la yor fagaroo. parce que ñun moo yooyu yëpp ñu koy wax pour muy rafet. wala ñuy wax naan ñu ngi raxasu ñu ngi takk masque ñu ngi def yenn mais oustaz gis nga oustaz ba mu fiy duggee doon benn doon ñaar am na ñu xam ne noonu lañ taxawaawoon. parce que Ebola xewul France xewul Italie. waaw Afrique fii la yem. waaw fii la yem mais dafa am taxawaay boo xam ne moom lañ ci taxaw te gis nga dafa am loo xam ne nitut ndax boppam. gis nga aéroport yi ñuy tijji Sénégal nag. réew xam lu ko yaa. teranga kenn bañu ko mais gis nga bañ jàppee naan réewu teranga la bu réewu teranga la. ba tey. dafa am lu bëri lu mu wax xam ne dañ ciy appuyé wu teranga jooju dafa ëpp. mooy li mu ëppee mooy que ni. gis nga oustaz. ka koy yor ci réewam. toog daw ne xaaral ma daw Sénégal. kooku criminel la. mais nag waxante dëgg. mais ñun tamit buñ ko tëjaloon nag doo fi dugg. tey jii xëy na du fi yegsi. mais ñun gars yi nag dañuy dugg dañuy def seen test ba pare doo ko ñëw. non yu dégg nga oustaz am na test yoo xam ne nee naan ay faux test la gis na ñu ci jàppoon am na ñu ci jàpp à Paris am na ñu ci jàpp yeneen dëkk. mais yooyu yëpp gis nga ñooy def test foofu.
ñun amna ay spécialiste fi wala da dugg ci dëkk bi lan la yobbu 40 la fay defal lan test bu ma jox kay mu duggal la ci yow ba 14 jours yi ma ba ba 14 jours ma test fofu mu négatif nga ñew fi ma ñew fi mu positif 14 jours yi ma mu ngi me legi ci ñu jéxalé ndax di nga ñakku waaw awo waaw man dina ñakku am ci ñu waaw dal may rétal histoire hmm na amon na bass bu fi amon bu metti metti man loolu tax may ñax da nga bañ démé suñu mbokk yoy ñu la ñax lañ da nga bañ ñu ñu wo ki defu bu bax di suñu sëriñ suñu lepp di sëriñ Hadji Malick mu ñu joxe bon exemple doon daal lo ci pesso bon ko defé ñepp dañ ah comme de Malick ñakul na ñoo ñepp ñakul ko yow da nga gis ne bu ñewé kilifa diiné ñoy ñëk ñax ko man loolu gëm na ko ah bon waaw ndax ñu bëgg ko ci man inshallah gëm na la dina ko def sey mën taxay gëm nga gëm dina ko def ndax dañu bëgg seen do ta xam nañ ni du lo xamné tay loolé té lo gis ne président tamit dina ñax waaw ndax dina ko gëssu ba paré ñom duñ dugg ci lo xamné sa ñax du fi dugg lo xamné am mo sa réew mi li loolé sa gis nga fi tuba bi dina la xamal lañu gën wala entreprise di fi nek yim ñoko mom ba ci chaise bi loy gis ne 16 ban mo ñu yor remplacer SDE tay ah 16 ok non la tuddu waaw waaw non non ñoko mom legi loy wax ci ñinga xamantene nenañ bu ñewé ñom nañ ko ñëkke ci seen bop bari xam nga ñak seen jabor yeek yoy parce que ñi taxaw ne ñoo tamit tek nañ ko ñuna ñu sa ñun dañuy am esprit bo xamné lu way wax lu ne fam mom bu dey deug ne di nga gis mo xamné li deug la mais fam nga wérante ko yow oustad pour mo avancer réew mi dem nañ am gëm gëm bokk ko te muy deug muy deug bu ñame gëm gëm bokk te muy deug lepp dañ lepp dina ba okay ba yan kaat ngay tey moy jëlë gërëm di content rek ci Xamlé TV Xamlé TV nga xamni dañ ko doon ñaan Yalla ba Yalla indal ñuko vraiment mbétti mu ko toll nonu vraiment oustaz mënuma wax nu mu toll di gërëm nak sama yaay di ko ñaanal Yalla wër dañuy ñëw bénn parti bi ci lolu waaw jërëjëf Mame Thiem ñu lay sant di la gërëm jërëjëf.